dal leen ak jàmm mbokki internet yi yéen ñi nga xam ne yéen a ngi ñuy suivre di leen di wax ngeen di wéy di abonné seen chaîne YouTube bi IYAT TV dañuy dikkaat nag comme ni nga xam ne rek noonu lañ koy baaxoo di defee ci seen jàngat yu yaa niki tey nag gis nañ mbir mu nga xam ne rek daana faral di am fii ci diwaanu Sénégal muy conférence bi nga xam ne rek ñi di waa COLIDEP ñi ngi ko doon amal ñoom ñi nga xam ne nag yàgg nañoo taxaw di naqarlu lépp lu nga xam ne rek maanaam wàllum jàpp la fii ci biir réew mi ak wàllum jaay doole niki tey nag ñu daal di fas yéene fesalati li nga xam ne rek moom mooy seen taxawaay ci mbir mi ni mel. gannaaw nag seeni naataango yu nga xam ne rek boobu ba tey ñi ngi leen téye ci kaso bi te ñu si baree bari defuñu lu tax rek ñu daal leen di téye waraloon nag ñu daal di amal li nga xam ne rek moom mooy conférence de presse bi nga xam ne rek moo leen may niki tey ñu fas yéene janoo ak ñi nga xam ne rek ñoom ñooy askan wi waxati li nga xam ne rek moom mooy seen kàddu yu dëgg maanaam becc ko ci kanamu askan wi naqarlu tamit jàpp gi nga xam ne rek jàpp nañ ko seeni naataango ñoom ñi nga xam ne ñoom ñooy waa COLIDEP nag daal di dalati bu baax a baax ci kaw ki nga xam ne rek moom mooy président de la république doore ko nag ci ki nga xam ne rek moom mooy nit dof di Mortalla Gueye mi nga xam ne rek depuis boobu ba tey mën nañ ne ay dossier am demul ci nga dikkul mbaylaar maanaam kenn waxul ci ay dossier am dara depuis bañ ko arrêté ba tey ci mbir mu nga xam ne rek devant la public la daal di baalu àq nekkat bu fekkente ne lam def ñoom dañoo jàpp ne mbir mu jalgati yoon la kon nag ma ngay baalu àq wante kat taxul ñu daal di dellu gannaaw ci décision yi nga xam ne rek daal di nañ koy jël ba tey ci jàpp gi nga xam ne rek jàpp nañ ko rawatina yenn ci ay enseignante ak ñenn ci ñi nga xam ne rek ay professeur lañ foofule ca diwaanu Tiwaawoon loolee nekk mbir mi nga xam ne rek daal di nañ koy naqarlu niki tey wante kat ñu ne duñ bàyyi mbir mi te nag dinañ ko xeex ba fa mbaxana doonee benn dontele bu jaree sax ñu topp ko ba 2024 dinañ ko topp te sax ñaan nañu yàlla yegg foofu ndaxte kat mbir mi dafa mel ne jaay doole la te tamit doole ji day bëgg a ëpp nekkat jamono yi ñu toll nii sax mën nañ ne ñoom ñii di waa opposition bi sonn nañ lool wante tamit ñi nga xam ne ñoom ñoo yor wàllum yoon ci biir réew mi kuy sonn ñoo la gën a sonn ndaxte kat li nga xam ne rek moom mooy jàpp gi dafa ëpp lool ba jamono yi ñu toll nii mën nañ ne kaso yi daal di fees dell fees gu nga xam ne rek kaso yi daal di nañ koy fees tax jamono yi ñu toll nii ñoom it amatuñ fenn fu nga xam ne rek mën nañ faa def ñuy wër di toltolaan googee nga xam ne rek jamono yi ñu toll nii mën nañ ne moom moo waral ñu bari ci biir réew mi bëggatuñ sax daal di participer ci benn activité bu nga xam ne rek mi ngi am ci biir réew mi ne kat loolee buñ ko defee sax day mel ne dafa am leneen lu muy nuru ndaxte kat bu fekkente ne képp ku wax ñu daal lay jàpp képp repp daal di lay tëj kon nag su boobaa dañuy xam ne rek li nga xam ne moom mooy liberté gi nga xam ne ñu ngi koy woote woo fii ci diwaanu Sénégal mën nañ ne kat 40% sax matu ko ndaxte kat ki nga xam ne dafa bokk ci réew mi war a def ci réew mi war a tamit dindi ci biir réew mi kookee dafa nekk ku nga xam ne rek ki nga xam ne nag dafa war a liggéey ci réew mi maanaam dafa war a nekk ku nga xam ne rek dafa war di def saa su ne nekk ku nga xam ne rek ku ñuy bàyyi xel nga ci bépp domaine bu mu mënti doon domaine yooyee nga xam ne nag mën nañ ñëw fii ci diwaanu Sénégal jamono yi ñu toll nii kenn yëngalatul dara li ko waral nag du lenn lu dul rek fa séenee daal di dem topp li nga xam ne rek moom mooy actualité bi te nag topp actualité bi du lenn lu dul changement yi nga xam ne rek képp koo xam ne doomaanu Sénégal nga yaa ngi doon ñaan bis bu yàlla sàkk loolee mu nekk lu nga xam ne rek mbir mu gaaw lay doon te mu nekk ay ñaan yu nga xam ne nag képp kuy wuyoowoo ci doomu Sénégal rek yaa nga cay taxaw bis bu nekk donte le nag ñi nga xam ne rek ñoom ñooy waa COLIDEP mën nañ ne dañoo njëkk a yuux rek wante kat nekkul guleet ci mbir minimel ndaxte kat bu ñu xoolee arrestation yi mel ne tulleeg màlle ba tax sax kii nga xam ne moom mooy Dame Mbodj rek jot a yëkkati ay kàddoom ak ay naataangoom daal di jot a xamle que kat bu fekkente ne luñ jàpp te luñ jàpp rek lañ bëgg nañ xam ne am nañ luñ jàpp ba paase ko ba matal ko sëkk ndaxte kat gis nañ ki nga xam ne rek moom mooy Dof Ndeye gannaaw nag mbir mu doy waar mi nga xam ne rek jot na koo def mu nekk lu nga xam ne mën nañ fii ci diwaanu Sénégal ñiy def li ni mel bari nañ lool wante kat comme niñ koy faral di waxee rek mën nañ réew mi dafa am kumba am ndey ak kumba amul ndey ku ma neex lay jël tëj
ku ma neex lay jàpp képp koo xam ne neexoo ma rek ci biir société bi mën naa la fee génnee canam gën a gaawee. mën nañu mbir moomee moom moo tax jamono yi ñu toll ni kenn mënatu la def lu nga xam ne rek lu ñëpp d'accord la, lu ñëpp àndandoo ne lii nii kat mbir mu la mu nga xam ne rek mbir mu baax la. ba tax jamono yi ñu toll nii ñu bare ci biir réew mi daal di fas yéene taxaw nag daggiwaat li nga xam ne rek moom mooy seeni charte seeni àq ci biir réew mi donte le sax ba mu mat 100% day nekk lu nga xam ne rek lu jafe la. ndaxte kat comme niñ ko dooree ñii di waa COLIDEP gannaaw nag taxawaay yi nga xam ne rek ñi ngi koy amal booba ba tey dañuy gis ne rarement lañ ci am li nga xam ne rek moom mooy victoire. donte le nag mën nañ ci réewum yoon bu fekkente ne woon ci yoon lañ ko tekk ci lañ nekk wante kat France daal di xëddeen comme niñ koy faral di waxee rek. ndaxte ba tey gisaguñu ñu daal di def benn action bu nga xam ne rek dina firndeel wala sax mu waral ne moom moo tax ñu daal di jot a bàyyi yenn détenu yi nga xam ne rek denc nañ leen ci biir kaso bi. ñoom ñoo ñi nga xam ne nag dañuy xeex lépp lu dellu ci wàllu àq ak yelleefu doomu aadama rek ba tey ñu ne kat duñu bàyyi te tamit xalaatuñoo bàyyi te danañ wéy di continuer li nga xam ne rek moom mooy activité yi maanaam action yi pour nag mën a feddali li nga xam ne rek moom la leen sénégalais yi daal di wóoloo te muy taxawaay bi nga xam ne rek képp ku nga xam ne yaa ngi jàmmaarloo nguur taxawaay la bu nga xam ne bu ñuy xaar ci yow la saa su ne. taxawaay boobu nag war a nekk taxawaay bu nga xam ne rek taxawaayu dund ak dee la. nekkat olof Njaay day wax ne bisu dee bu jotee képp ku dund doo gor. nekkat détenu yi nga xam ne jamono yi ñu toll nii ñu ngi souffrir li nga xam ne rek moom mooy naqar ak métit ca biir kaso ya. te nag bu fekkente noonu dañoo def sax ñu ne naam wante kat defuñu waxuñu tax ñi di waa COLIDEP nekkat mbir moomee dafa doy. bu fekkente ne dañoo bëgg a ramas te tamit dañoo bëgg a jàpp kon dañuy dikk rek ñu daal leen di ramas ñoom sénégalais yëpp rek yóbbu leen daal di leen di denc ndungu siin. bu fekkente ne am nañ matériel yi te tamit jaral na leen ko nañu xam ne lu mu leen jaral benn jaral nañu ko fukk. wante kat yàgg nañ ko wax te tamit duñu deñ di ko wax li olof Njaay di wax borom baatu neen du xeex ak borom caq. nekkat ki nga xam ne moom ngay jaamar lool war a xeex ak moom mu yor ay armam yoo xam ne rek yu mat sëkk la. nekkat kookee bu yeboo booy tasee ak moom na nga def très attention te nga xam ne kat mbir mi nekkul lu nga xam ne rek ca rek soow la ba boo dikkee rek jaxase tuur wala sax nga jaxase naan. mbir moomee kat dafa nekk lu nga xam ne rek day laaj li ñuy wax taxaw seetlu gu nga xam ne nag moo lay dimbali ci biir dimbali la ci biti jàppale la timit ba tax ëllëg ak si biir fépp foo mën a dem rek nga mën a continuer li nga xam ne rek moom mooy say activité yi nga xam ne nag mën naa nekk politique mën naa nekk hors politique ci kaw bu fekkente ne réew mi tegaat nañ ko ci axe maanaam réew mi dox na kéemtalaay kàttan ci ni nga xam ne rek noonu la war a doxee. bu fekkente ne doxewu ko nag mën nañ problème yi moom mooy wéy di continuer ba tey di leen di jaajëfal di leen wax ngeen di wéy di abonné ba beneen njëkkee ñu jàngat jaa ngeen jëf.